mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko waaye di ziar baax tey ñaanal liggéeyaa ko nam bi sëriñ Amdi Khady Fall di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko mbokk yi tey nag dañoo ñëwoon fii nga xam ne mooy Ngor. fii ñuy tuddee xuntima nag buñ ko tuddee xel yépp dem ci Seydina Limaamu Laay waaye dem ci bërëb bi nga xam ne it bërëbu ziar la waaye bërëbu ñaan la waaye bërëb yoo xamante ni bërëb yu jara xam la bërëb yu jara bàyyi xel la mu nekk fii ci Ngor fii ci xuntima ñu ñëwoon tey nag ngir nemmiku bërëb bi waaye wan leen li ci bërëb bi waaye ngeen gis kiimaan gi nga xam ne am na ci bërëb bi ndaka jëkk rek mag ñi dañoo amoon cër ci suñu borom loolu moo waral bërëb yu mel nii tawféex dëgg moo lay dimbali ngir nga xam ko waaye ngir nga mën koo nemmiku waaye Seydina Limaam it di koo xam ne it amoon na alaaxa digganteem ak kilifa yëpp Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñëpp xam nañ ne am nañ diggante boo xam ne diggante bu am solo la waaye kii di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina daan na yëkkati sax ay kàddu daan ko jëmale ci laayeen yi te wax ne seen diggante ak yàlla dara doxu ci loolu nag moo ñu fi indi tey ngir ñu ñëw nemmiku barab bi. mbokk yi loolu moo waral tey ñu ñëw fii tey ngir wan leen barab bi waaye it ngeen gis li nga xam ne moo fi am ngir ngeen bañ cee barkeellu kon dañuy ànd ak suñu cameraman ñu dugg ci biir ñu xool barab bi ziar fasaale ci mboolem jullit te rawatina mboolem taalibe kon bu ngeen àndee ñoom ñu dugg ci biir xool barab bi incha allahu rabbi.
لا